li ma gis ne muy raam gis ko muy dire ko bu continuer dina am ñoo xamante ni dinañ dem wuti certificat médical pour que ñu pousse élection yi dina am ñu porter malade pour que ñu pousse élection yi gars yi doole yamul doole joxul jàmm moo tax en fait jalte ji bari moo tax damay ñaan Abass Fall franchement muy am retenu moom ak maire Kër Massar nañ ñu dimbali ci yenn déclaration yi nañuy am retenu am na yoo xam te ne boo ko def sax da nga def ba nit ñi en fait am na ñoo xam ne dañ lay mën a mere ndax yow nañu moytu yenn yi. Abass am na lu ko doy sëkk pour pôle Dakar maanaam pôle yi président di campagne fi mu toll nii secteur par secteur Dakar am na ci wàllu wu rëy boo xam te ni Abass loolu la war a taxaw waxtaan ceeg Dakar waaye c'est très important. xam nga ngi def ay pôle dans les régions pour que population bi toog seen gox yi mën fa di liggéey du ñëw feesal ci Dakar am na wàll wu rëy ci pôle bi ci programme vision 2050 bi Abass foofu lañ koy xaar nag commencé di ko miinal Sénégalais yi di ci waxtaan ak Sénégalais en attendant président Ousmane Sonko di ñëw di ko toj dëgg nit ñi comprendre il a du boulot am na lu ko doy sëkk ci loolu lañ koy xaar bu mu topp ñenn ñi nga xamante ni violence lañ leen xamee Barthélémy Diaz leem démb Barthélémy Diaz moo attaqué ñoom ñoo def seen film gis naa benn vidéo bi circulé ñu photo ay carte d'identité jàmbur carte d'identité am na carte d'identité jigéen sax bu ca ne agressé ay nit nangu seen portable nangu seen ay nu ñu ko sax calpe jël seen ay carte d'identité sàcc seen ay mbir daw ak moom Pastef dafa yàgg a subir élection bu jot ñu attaqué ñu def ñu maa ngi fàttaliku élection première élection président Ousmane Sonko deuxième élection législative élection daaw même présidentielle yi fu ne lañ ñu attaqué législative yi ak Yewwi Askan Wi fu ne lañ ñu attaqué Barthélémy Diaz dafa yàgg ci violence booy yi lay waxal booy yi gis ngeen Barthélémy Diaz dafa yàgg ci violence gis ngeen Ablaye Wade di nekk sénégalais respecté ko mu nekk mag Barthélémy Diaz jéem na koo toroxal ba fekk ko bitim réew di ko toroxal Barthélémy Diaz jéem na toroxal Ablaye Wade ba fekk ko bitim réew fekk ko ci saalu conférence président adduna bi yëpp toog Ablaye Wade war a jël parole Barthélémy Diaz fekk ko ci biir saal bi jug taxaw di ko saaga di ko yuuxoo Barthélémy Diaz moo ko def maanaam liggéey bu bon boobu noonu moo ko njëkk a commencé ci politique gu Sénégal Barthélémy Diaz moo taxaw fii Ablaye Wade daanu Macky Sall yéeg Barthélémy Diaz taxaw ci télé mu ni ñoom dañ doon taal dëkk bi waaye xam nañ ni Ablaye Wade amoon na droit def 3e mandat Barthélémy Diaz moo ko wax nee na ñoom dañ doon taal dëkk bi nii rek ñoom ñu ne dañ doon taal dëkk bi mais xam nañ ni Ablaye Wade amoon na droit def 3e mandat Barthélémy Diaz moo ko génnee ci gémmiñam Barthélémy Diaz élection yi passé dafa ñëw fekk bëgg a dugal élection législative yi la passé yi ko def maire de Dakar ñëw di dugal ñëw fekk DG tëj mu ni par force dafay dugg ban fa indi xeex bu méttee métti si vous vous rappelez bien Barthélémy Diaz ci élection législative yi passé yi ko def maire yi ko def élection yi ko def député maire je pense soit député ou maire mais Sacré-Cœur si vous vous rappelez bien Barthélémy Diaz xeex na fa ak famille bi ñëw taxaw di meeting ci koñ bi foofu moo fa nekkoon maire benn booy ñëw ni ko defoo fi dara pendant 12 ans vraiment doy na Barthélémy Diaz taxaw daggal ko saaga indi fay problème jël ay garde corps am ni leen nañ dugg ci biir kër gi gars yi yéeg pour fekk booy ci ko xeex bu metti gars yi toj oto yi newoon foofu yëpp ay garde corps am ñu mu àndal gros bras yi loolu yàggul de yàggul ku dugg YouTube di nga ko fa fekk famille bii la joteloon ñooñ moo nekkoon seen maire booy bi taxaw wax ko xalaatam muy gars yi dem leen fekk booy bi ci kaw indi fa xeex bu méttee yàggul Barthélémy Diaz bii la élection présidentielle yi Pastef doon na def meeting Grand Yoff Barthélémy Diaz yóbbu ay nit gars yi tojaate fa ay oto sànni fa ay xeer tas meeting ba yàggul fay ay nit ñu jàppale ñu nit gars yi taxaw ni doom bu jigéen bi moo doon recruter booy fay leen am ñu ci jàpp ba ñu toj oto boo xamante ni kooku ci waa kër Khalifa Sall bokk ñu toj oto femme bi filmer ko wax mu xam leen dugal audio bi seen biir groupe loolu yàggul démb mu defaat même su maanaam maninam la def parce que amul programme amul projet amul lu mu wax ak sénégalais mënul génn Dakar parce que bu génne Dakar juróomi nit du ko gis mu nekk biir toog su waxul ci Ousmane Sonko waxul ci Abass Fall taxaw na wax ay affaire mimi ay waxu caaxaan sénégalais di la xaar ci programme di la xaar ci projet di la xaar looy def boo demee assemblée nationale parce que aussi ñi mu àndal ku mel ne Pape Djibril Fall
na ma benn sénégalais wax Pape Djibril Fall lan la def assemblée ba mu fa nekkee léegi def na assemblée 2 ans ou plus na ma kenn wax rek ban proposition de loi la Pape Djibril Fall def biir assemblée nationale mooy Thierno Alassane Sall bi et tout dañoo toogoon assemblée di lekk seen salaire kese benn sénégalais mënu maa wax lu Pape Djibril Fall def assemblée nationale ba mu fa nekkee mi ngi woote pour demaat assemblée na ma benn sénégalais wax Pape Djibril Fall lu mu def assemblée nationale na ma benn sénégalais wax Thierno Alassane Sall lan la def assemblée nationale lan lañ fa def bañ fa nekk leen lu du tëdd di fayeeku seen salaire Thierno Bocoum moom benn live la mooy dafa daan bëgg a nekk député à vie moom parce que amul benn ambition lu pour nekk député bëggul bokk ci élection présidentielle élection maire du bokk élection député bu ñëwee mu xool nu mu jéem a buruxlu pour nekk assemblée amuñu benn ambition Sénégal ñoru leen benn problème lañ am muy benn nit muy président Ousmane Sonko mooy seen problème mais Barthélémy Diaz li ma leen wax laa leen di wax Abass Fall na wax ak sénégalais ci pôle de développement yi pôlu Dakar bi na préparer sénégalais yi waxtaan ci ak ñoom te bañ a topp Bart bëggul ñu dem élection parewu ñu dem élection xam nañ ni duñu am dara duñ ko am xam nañ ko donc xajamal moo leen tax a jóg pour ñuy wax ci ñoom jaruñu topp bu ñu génnee jam ñaaju bii nii fukki nit duñ ko gis du leen topp xam nañ ko moo tax ñu toog biir Dakar ba léegi génnuñu bëgg a indi benn genre pouka pour ba ñu nit ñi xam leen yëfi guerrier boobu noonu ñu génnaale ko biir Dakar nag pour am benn buzz bu leen ko may